de Ninki Fata ndeysaan l'avanceur de Ndiongone Ninki Fata bu Ndiongone a sipa o jan a cakam ngel na Toubacouta a yoon fa sikam payam magala kelele Adama fa le grand champion Ngor bu Ndiongone a cameke kam ngel na Toubacouta quel entrée de Ninki Fata borom Ndiongone waaw koni Ninki Ngor waaw hey Ninki tere soro go ya o fes neke defiya acha l'entrée de Grand Mbagnick bu Bettenty ndeysaan l'avanceur de Bettenty siba o jande waaw koni borom Bettenty o soso xeke ko amaya doole acha xaga refu Grand Mbagnick bu Bettenty ndeysaan ten na siba deke o jan Grand Mbagnick bu Bettenty samp na ñaari béjjën teral benn bi aca fas yéene sote ko nag li nga xam ne moom moo di njarum sow ndeysaan Grand Mbagnick ko xaasi bo xa njar nano sowola koni